jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen siyaar tey ñu am mbégte ak contentement ñu teew Ikri Bawal jël si Ndiaye Tine war a waxtaan ak moom si combat yi nga xamante bi ni moom la dëgmal ginnaaw combat bi mu jógee le 19 novembre digganteem ak ki nga xam ne mooy Guiro Seras mu nekk nag combat bu neex nekk combat boo xamante bi ni amateurs yi ñoo ko doon xaar mu nekk tamit combat bu neex ci niñ ko bëree ba mu am ndam ci kawam ñuy encouragé Guiro Seras booba léegi nag dégg nañ ay démarches ci combat am mais mënul fexe ba sotti yooyu yëpp la ñuy waxtaanee lu ko waral aussi tamit ak combat grand bi digganteem ak Eumeu Sène yaakaar nañ ne moom mi wax na ci ba sonn pour Eumeu jël avance bi léegi nag Eumeu moom dégg na leen jël na avance bi pour le 12 novembre incha allah rabbi ñu ñaanal Reug Reug aussi tamit yàlla may ko ndam yaakaar naa ne combat MMA am soreetul même Tapha Tine aussi tamit ak Laurent Ndiago bu ma juumul ñoo bokk même jour déedéet non bokkuñu jour Reug Reug yaakaar naa ne ginnaaw suba bu ma juumul lay bëree combat MMA am ñu koy ñaanal nag ndam lu sedd guy bu passé tamit Tapha Tine mi ngi war a bëree combat MMA mois de octobre moom ak Laurent Ndiago ak Bombardier ñoom ñett ñoo bokk jour en tant que doomu sénégalais ñu ngi leen di ñaanal ndam lu sedd guy dañuy nuyu ki nga xam mooy Ndiaye rek bàyyi ko mu ne mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu si liggéey bi maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar. mu doon de ziar naa la di la magal di la wormaal di nuyu sama gaay yi waaw di nuyu suñu coach su Mbaye Ndewane di nuyu sama booy ñoom Sall Bambey Aliou Sok Ndiol Waalo gaay yëpp daal di leen ziare waaw mafia bi Bawol mbooloo bi di ziare ñëpp waaw di la bëgg bu baax a baax di nuyu waa Bawol gépp nag waaw di nuyu sama yaay di nuyu sama papa bu baax waaw di nuyu képp kuy bëggee Ndiaye Tine maa lay ziare bu wér a wér. noonu la ci loo ne. waaw ci li ñu fekk rek ñun moom sax ngoon mën nañ ñu ngi fii di jàkko jaayante ni ci entraînement yi rek di waajal waaw noonu la demee. ok wàccaay bi yàgg na. ci ñi njëkk a bëre ci say morom ci nga bokkoon mois de novembre ba tey lu waral nga jóge ci combat bu ba tey mënoo amaat combat. non mën nañ ne du ci Ndiaye Tine waaw parce que ñun chaque jour li ñu war ñu ngi ci waaw ñu ngi doon wax ay combat quoi mais xëy na yàlla moo ko dogalagul waaw noonu la demee waaw. promoteur yi ñu ngi lay contacter. waaw ñu ngi may contacter des fois ñu woo ñu mais des fois adversaires yi ñuy wax ak adversaires yi ñu war a bëreet mooy loolu quoi duñ jël avancé des fois di ñuy woo nañ yàgg di ak di ñu ne leen dem leen mais buñ demee mooy loolu. duñ del si quoi. noonu la demee doo leen déggaat. ok promoteur yi biñ la wooyee yan adversaire lan la doon proposé parce que tamit des fois ngeen bañ ku ngeen war a bañ mais des fois ngeen bañ ku ngeen wërta bañ. waaw loolu am na mais bari na ñu fi wax sama combat ak ñoom bari na trop sax waaw ay gamu géyin caatu yoof ñax jëriñ gars yëpp mënuñu ñoom ñëpp lañ ma woo di ma bëgg métti mais mun naa ne ci ñoom la yàqoo man ku ma ci mën woo dama la naan demal ci ñoom bu ñu paree nga ñëw du yàqoo fii. gamu géy de. waaw Gamou Gueye kay méttiwut sa waay ah. da ngaa jaawal. non Gamou du 3 de du 1 de 2 laa wax bu tëngee. waaw baax xam naa ko bu baax. non Ndiaye doxul ci lënnu yomb lu leer laa la wax. boo ma fa gën a métti lamb lu leer laa la wax ba ma déparé ba léegi mooy loolu. waaw maanaam Guiro Seras mi la ñu fi tegal rek loo xamante ni mooy loolu. lu gaa yi am xel ñaar nii rek. mais Guiro Seras it yombul de. Guiro waaw maa ngi koy nuyu Baye Fall bi waaw di ko ziare bu wér. waaw noonu la demee. ok Gamou Gueye biñ ko démarché ci moom la tage ci promoteur bi la tage wala lu xew. Gamou Gueye kay méttul semaine sax woo nañ ma di ma ko wax méttagul sax 4 jours bu ma juumul le waaw ma ne leen dem leen seeti ko mais mooy loolu quoi mais. gars yi daal doogaatoo retour quoi. ok xëy na dañoo pareegul pour bëre ak Ndiaye Tine. ok bu dee caatu Yoff moom am na combat. woo nañ ko woo ñax jëriñu. Kanji production moo woo na ma ne ma caatu Yoff ma ne ko demal ci moom lay dese. ok à la fin laa dégg nag mu ne moo waa ji taxaw na quoi waaw di leen ñaanal jàmm ki le meilleur gagne. ok ñaar ñooñu raw na léegi ku desaat. waaw Gamou Gueye a ngi fi Mambala bu Pikine mu ngi fi amul combat. Mambala ban top 5. top 5 amul combat bu neex a ngi noonu. waaw boobu de combat la moom. Bébé Saloum neex na. Bébé Saloum man grand. waaw grand kay dañu may sens nañu talal loxo ñu jëflante. ragaloo loolu quoi garaaw ngay gis foofu lu leer laa la wax. waaw Ahmed Dem mu ngi fi. est-ce que Bamba El Capo bëgg na lool. Bamba bañul dara Bamba lu mu ne pare naa lu leer laa la wax Bamba lu mu ne pare naa rek pare naa. ok noonu la demee Ahmed Dem bu Caaroy. Ahmed Dem bu Caaroy neex na. Ahmed Dem moom da lay may sens sa grand. nu mu tuddati sax jam jéeri bu ko deexee moo ko tee na. si dinaa ragaluma loolu. waaw doo ko ragal parce que ñooñu say grand la. waaye yow naj ku ci pare naa ku ci pare pour Ndiaye Tine kay yaa ko tee neex. ok léegi man ñëw rek loolu léegi man damaa bëgg combat waxeen amateur yëpp moom la ñuy waxtaane muy sa combat ak général Malick. waaw général est-ce que pare na pour bëre ak man. bañ a pare. non parewul de dama yàlla lu muy daw. barke yàlla parewul. non bu pare woon bu dee bëre nañ bu yàgg.
général kay li ñu ma woo di ma ko wax moom. kat ban ko njëkkee wax yéen ñii yéen a dawoon avant. daawuñu de. problème laa déggoon de xam naa problème xaalis la mais ñun moom ku ñu xam ne du ñu arrière. parce que avant Bour Sine dégg naa yéen a waroon a bëre. déggoo li ma la wax ñun dañoo déggoowul rek waaye bu leeree rek amul sa xaaral mu ñëw amul lenn luñ ciy sigi saga ak ku mu mën doon nag. waaw moom bu pare nga pour bëre. bu pare nga ñun lamba ñu fi bàyyi de lan bàyyiwuñu fi waaw ku ci pare rek ku logique pare nañ pour jëflante ak yow. ok budul moom nag yeneen adversaire yoo fi gisaat moo xam booy espoir yi fi nekk wala sa morom yi. booy espoir yi kana fi nekkaat sama morom yi man espoir sant yi ñi ma war na bëreet fii instant yëpp gars yi am nañ combat. kay Dalifor kay am nañu fa. Dalifor gan. genn. kana ne Dalifor. Kaaw Gourdin. Kaaw. ak a garaaw. champion la ñu ngi koy ñaanal booy yëpp waaw ñu ngi koy ñaanal champion la. champion bu mag la. waaw dama ko tudd rek nga de. non daa am fu ñu daje ma moom quoi xam nga rek mooy loolu. boo ko roqo bëri nag bàyyi la Mbaye Tine Père Mbaye Tine moo ñu boole quoi xam nga mooy loolu. waaw mais loolu du problème. mais dara nag. mais bu ñu waree bëre di ñu bëre ñun ñooy mayante xaalis. garaaw na de. garaaw la gay. lépp ay combat la. waaw lépp ay combat la mais gars yi di ñoo mënante ci biir bu ñu demee ba arbitre bi soufflé. nga xam kan mooy kan. noonu la demee. foofay mooy problème bi. affaire bi ci géew bi la de du ci signature yi du ci yooyu yëpp mais affaire bi dig géew la foofu nga xam ne mbër. dig géew lu ne la. waaw noonu la demee nag foofu nga xam ne sax kii mooy champion wala mooy loolu. macha allah caat bu waalo. caat waalo it combat la ñooñu ñëpp ay combat la waaw mais en tout cas daal bu ma sañoon ñi ma la limbal nii ñoom laay boral. am nga lu la gënal daal. am naa lu ma gënal. waaw noonu la demee. ok mais dàqoo tamit combat yi ma la proposé. mënu ma leen a dàq parce que boo xool sax ñoom ñoo ma jiitu ci lamb. parce que man combat Boy Niang Garga laa jëkk mooy sama premier grand laa jëkk a bëre. waaw boo xool ñoom ñoo ma jiitu ci lamb sax mais xam nga ku nekk fa la yàlla jaarale quoi. noonu la demee. macha allah am na solo ngeen dëgmal combat tamit le 12 novembre fu ngeen toll Eumeu de jël na avance bi loolu lay wane ne daw leen moom. waaw ama daa def non li ko war rek la def. li ko war rek la def jël garab bi rek moo fi sës moom moo fi sës li ko war rek la def ni ñaanal Tafa yàlla may ko ndam ànd ak moom. mais am ngeen bés de. am nañu bés ama moom ku ko jël xam ne bés la waaw duñ ko xeeb ci dara nag lépp lu mu lam di laaj dinañ ko def lépp luy maye ndam dinañ ci taxaw. waaw lépp côté entraînement mystique lépp du ñu bàyyi dara lépp lu ñu xamante ni buñ ko defee du ñu am ndam duñ ko def ci kattanu yàlla. est-ce que xam ne combat bi bokk na ci combat yi ëpp dayoo ci seen carrière bokk na combat yi gën a am avantage ci seen carrière. mooy combat de l'année moom la nar a doon. combat bu garaaw déggoo li ma la wax yow li ci kanam raw di bot njool mi bu paree rek di nga xam ne gars yi pare nañ. loolu posan la de. baax na ba ñu àgg ca. dégg naa daa ay ci luur de luur yëpp. ndaa ma yabul njool de xam nga loolu lañ koy wax xaw ma mais bu suur waa di nga gis lu garaaw sax te lii maa la ko wax. du tapet de moom. non Amadou tapet champion la grand bu baax la waaw bu joxe cër waaw ñu ngi koy ñaanal moom it moom borom baax la quoi. waaw vraiment di ñu daje ay milliers yu bari mais fu ñu daje di kaf reetaan mooy loolu. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax moom wér bu jour ba grand bi am ndam ci kawam loolu lañ koy ñaanal. ok bala maa jeexale yow seeti woon naa problème bi saa bokkal mu ne da ngaa ragal nee na da nga kaa ragal. waaye saa day wax rek. loolu la ma wax kay dama yaakaar ne bu amee lenn lu muy ragal dem. reefan ca béy ca tool yale mais ragal moom sa waay mooy loolu ragal amul dara ragal lu ne ci ñun. ragal amul fenn gisoo ko fenn bawol bu dox ñaan tabel la yomb da gis de mbaa boo ne benn doone ñaar de moom lu leer laa la wax. mais booy boobu garaaw na di la wax si moom. champion la gaa yëpp ay mbër lañu déggoo li ma la wax gaa yëpp ay champion lañu waaye dañoo mënante. ci seen biir dañoo mënante. lu leer laa la wax lépp ca digg géew wala. mais instant yii Ndiaye daal pare na moom. pare naa fépp. gars yi rek laay déglu ko ci pare pour Ndiaye den pare naa. waaw mais Modou Fall bëggoon na sa combat de. Modou waaw déggante nañu semaine bi waaw déggante nañu semaine bi. mais mujj leen kii. non mujj ñu àggale quoi am retour. waaw noonu la demee woote na mais xam naa mooy loolu. daa jubawut ak soose rek. waaw di profité di ko nuyu moom grand bu baax la di ñu taxaw côté bépp waaw di ñu taxaw côté bépp lu ñu bëgg soo ba ngoon mu taxaw ci bu ñu amee combat amul lu mu ko jaralul ngir ñu am ndam waaw ñu ngi koy profité di ko nuyu bu baax ak Mbaye Tine Latir Tine ñoom Ablaye Tine gars yi yëpp daal safu Ndiaye Tine bi yëpp waaw bu ma limbee damay jëm ñoom Ibra Thiaw Saynu sama papa Ndianju gars yi yëpp daal waaw bu ma limbee ñoom ñu Mor Talla gars yëpp sama gars yi ne extérieur ñoom Mor Ngom Aliou Faye Diadje laay gars yëpp daal bu ma limbee damay jum. Aliou Soum siyaare waaw Aliou Soum waaw mooy loolu Boy Soum nag daal lu ma dig boobu léegi gisuma ko. lan la gën mais na bàyyi li muy def
pour ma jot ko fi mu toll nag problème la. mais nag fan yii nag tamit fi na de lu leer laa la wax bàyyi liggéey def. ak Siteu. waaw Siteu. suñu waa ji Siteu daa jël yoonu boppam. borom baax Siteu taay daa jël yoonu boppam. daa cenc quoi daa cenc mayen xaw ma ci moom lan taay daa jël yoonu boppam na bàyyi li muy def Siteu rek lal bàyyi li ngay def dégg nga li ma la wax xam nga bu baax li ma la wax waaw. te départ ba maag yow la woon de. waaye fi mu toll nii da ngaa jël sa yoonu bopp. ni ngay jóobee moolul bàyyi li ngay def. kontaan si yow. waaw noonu la di la bëggee yow moom borom baax la ñu lay ñaanal rek. waaw lépp loo mën ren daal lu déwén nga mën lu ko fuuf. yow sa xol dafa rafet gis nañ ni nga taxaw booy mbir yi. ku ci xewle nga taxaw di leen jël interview di leen wone waaw loolu dafa rafet quoi ñu ngi la ciy ñaanal bu baax a baax yow borom baax nga waaw noonu lay demee. macha allah champion la ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax yaakaar naa ne lamb moom boo ko gisee bu dul lamb moom ci yar beeg teggin bi du sëgg xool nit waaye nag bu amee combat beneen jikko la yor bu bokkut ak bi ko gars yi xamee macha allah loolu nag ñu ngi ko ciy jaajëfalaat bu baax a baax ci yar bi ak discipline bi saa buñ ko soxlaa rek dañuy yombalal liggéey bi xam na ne ñun ak moom ñoo ko bokk mbokk di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production Khalil jërëjëf.